Ida lu tax démb bu ma lay woo jëloo sa téléphone. Désolée, j'étais concentrée. mais dis-moi waxoon naa la sama papa laa bëgg a may sa yaay. lu dem xoole ay moroom. lan mooy loolu. nga ma yaay du lekkam. li nga wax ni nga foog ni war nga koo wax. dëgg Bousso la xale da koy for comme mag da koy for. yow man su ma la jëlee après sama papa jël sa yaay. duñ pour yéen kese. kon lan moo tax nga tànn ma. mais j'avais pas le choix. waaw léegi lu muy fixé di ma xool nii rek lan la. bu dara. nga may fixé di ma xool nii rek. suñu ñeenti bët yee tase kese. yow mi sama dënn bi rek nga nekk di gens. lan laa ko xoolee. ay bët nga ko xoolee. dangaa torox. en tout cas daal li nga def rek laa wax. yow comme sama yaay. boo ma waxaatee loolu ma dem doxaan bella boole leen yéen ñaar de. loolu pour lan la. pour man la. dama la koy teel a wax na. doo may wax. d'accord ma te duma mës a d'accord. mais man am naa droit am bakkaat. man droit yooyu moom laa am ci yow. en tout cas daal na la leer di nga wujje ak bella. gis naa ko nag mu lay wax yu ñàkk fayda. quand tu parles avec moi tu baisses ta ton. su la neexee nga dóor ma wala nga saaga mais lu tere ma wax la lan moo nekk sama xol bi. waaye loolu lan moo ci nekk. dara nekku si pour yow mais dara nekk na si pour man. lan la ci dara nekkee ci yow. man sa nawle laa. et après. dangaa war a prendre en compte li ma lay wax toujours. dara munoo wax ba du ma jël bella jël la yéen ñaar yëpp. depuis loolu nag maa ngi wax ma. ndax nga mën a kay waxal rek. nanguloo maa faale. ndax ma lay faale. léegi dama la koy teel a yombalal. noo ma koy yombalee. soit moom la soit man la yow yaay choisir.